sama yaay moo toog nettali ñu histoire bi. lu mu tudd. Caroline Gomis. Edouard Gomis moo ko jur. vieux Edouard Gomis léegi bi nga xamee ni nee na que maam Serigne Touba sama xaritu maam la woon fii la ñëw seet si ko jaare ci Balakos ci teen bi daal la jóge woon xaw ma léegi bi mu fa jógee nag ñëw fii seet si ko ci baraag bi mu nekk ak moom après mu génn dem ci laboratoire bi mu nebee ci laboratoire heure julli fekk ka fa mu julli bi nga xamee ni tamit bi ngay sëy sama yaay ci boppam maam Falilu Mbàkke yëkkati ay xar may sama maam mu ñëw ba Bambey ci tonton Pierre Senghor magu Senghor jox ko maam tonton Pierre yónnee moitié bi waaw li ci des nag tonton Pierre daf ko xaalis waaw loolu laa ci xam. mu dugg ci emballage bi. waaw moom la wax. waaw sama yaay ci boppam. dafa wax fii nii. waaw. bi ñu indi sëñ bi fii ci laboratoire. c'est que sa maam Edouard Gomis. dafa amoon cofeel ci sëñ bi. dëgg la mu ñaan administration coloniale. ñu may sëñ bi mu yëndu si. mu yëndu si fii ci baraag bi. waaw dëgg la diggante boobu nag moo dox ba bi sa yaay mën war kër. am kër dëgg la. ñu jël sëñ Fallou mu ñu bàyyale ko ci la trang mu ñëw génn maam Falilu Mbàkke mu ngoog loolu la. baraag bi moom baraagu. tonton Pierre daf ko yónnee sama maam bu góor maam Edouard. waaw magu Senghor waaw. damay dégg rek ndax moo doon sama tante wu yaay. damay dégg rek ngay tudd baraag bi lan mooy baraag bi. baraag bi sama maam foofu la daan nekk. di toog am nekk la woon ay document am yëpp fa la nekkoon foofu la sëriñ bi daan ko fekk ba ci chaise boobu nekk mel na bant am ay trait am na photo boo xam ne bi mu fi nekkee da ngay gis sama yaay ni mu taxawee foofu. waaw sa yaay dafa wax ne ci baraag boobu la moo di photo bi ñu gis sëñ bi fii la ko photo. fii lañ ko photo waaw fii lañ ko photo ndax keroog ba ñuy wàccee baraag bi benn gardien bu ñuy wax mbóol xaw ma ci fii SDE SONES waaw moom dafa fekke lépp moo tax bi ñuy wàccee baraag bi dafa ñëw ci tivil yi am ñu ñëw di jël bant yi bare na daal waaw histoire bi bare na te man wóor na ni maam Serigne Touba sama xaritu maam la woon. baraag bi fii la nekkoon mi ngi nii ah jël nañ ko séddale nañ ko man fekke naa nag baraag bi gis naa ko waaw mais booba jeune fille la waa xale la waaw. méngoo nañu bu baax ba ci gis nga am na benn genre chaise boo